su ko defee kon sëñ Tuubaa andi na aw yoon muy léegi mu delluwaat ci ak mbëgg mooy nit ki am lu mu bëgg waaye nag bëgg daa mën a lor mën a jariñ moo tax ñu naan la diw dafa bëgg àdduna ñi la koy tere muy bëgg àdduna bëgg daraja bëgg sa bakkan bëgg bànneex yooyu yëpp dañ koy maanaam boo ñëwee ci tasawuf dañu koy mbëggeel yooyu yëpp ngir saxal genn mbëggeel muy mbëggeelu yàlla gi ndax nit saa yu bëggee boppam dëgg-dëgg ak mbëggeelam ci suñ borom day des saa yu bëggee daraja dëgg-dëgg yoon bay mayee yoonu yàlla du ko nangooti mën naa bëgg nag waaye saa buñ tegee rek mu ne man di maanaam sa bopp ngay gisaat ci lépp li ñuy wax égoïsme da lay sànq bu ko defee ñi lay rayal bakkan yooyu reyuñu ko lu dul ngir nga mën a janoo maanaam genn mbëggeel gi nga xam ne mooy buumu cofe dëgg gi mooy bëgg gi ngay bëgg suñ borom muy nga nekk muridullah ki nam mu yàlla dëgg bi Sëñ Tuubaa bëggee loolu nag maanaam dafa am échantillon bu mu teg dinañ ma baal nag man sama philosophie bopp la xëy na maay juum waaye man dañu naan Baay Faal ñu ne sañ-sañu Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa leen may sañ ci liñ nekk man nag dama ne d'accorduma ko te yàgg naa ko bañ a d'accord xëy musuma ko wax ci télé mooy sañ-sañu yàlla moom Sëñ Tuubaa du ñëwaat di ci tegaatub sañ-sañam dëgg la sañ-sañu yàlla Sëñ Tuubaa du ci tegaatub sañ-sañam Baay Faal yi lii ñu nekk nii du sañ-sañ bu leen Sëñ Tuubaa jox de njàngale suñ borom la bu yonent bi dund yoon wa dee Sëñ Tuubaa ñëw ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmad dëgg la naka la yonent bi dundale dundug Baay Faal la ñuy ñëw Baay Faal nag du tur amutu tur kon maanaam amul nenn num tudd na ki ko doon dund daa nekkoon mat ñu bàyyi te sant Faal donc ñu naan ko Baay Faal dëgg la waaye benn affaire la bu mu yoroon di ko def te tuddewu ko nenn ñu jekki-jekki bu nekkoon ca njóobeen gi ñu naan Baay Jóob bu nekkoon ca saween nga ñu naan Baay Saw amatu tur benn philosophie la boo xam ne ci biir l'islam la bokk ñu koy appliquer te amatu tur te dama cee bëgg a indi loo xam ne ku leen ko bàyyee yow yaay yéefar waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee da ngay ne Baay Faal yi du ñu julli moo tax du ñu dara yonent bi am na 53 ci àdduna doog a laal jëwam bii ci suuf waaw am na juróom fukki at ak ñett doog a julli am na 40 ans yoo xam ne moom l'islam ñëwut ci moom yor na l'islam ci 13 ans te digaluñ ko mu julli dégg nga l'islam ji ba muy door yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat la yoroon di ko wootee muy day ñëw ba ci yow mu la qul laa ilaha illa allah tuflihon waxal laa ilaha illa allah nga texe waxal laa ilaha illa allah nga texe soo waxee laa ilaha illa allah leen képp fa nekkoon ci jaamu yàlla ndax booba xadis yi wàccegut alxuraan it ma nga ca lam nafus ñëwagul kon mënoo ne li may def dama koy tollooleeg sunna wala dama koy tollooleeg téere bi la ngay wax laa ilaha illallah te topp ci ginnaaw yonant bi bu la digalee nga def bu la teree nga bàyyi bu la digalee nga def bu la teree nga bàyyi loolu moo nekkoon lislaam fukki at ak ñett jullit ñi dund nañ ko ci Makka kenn benn jullit mësta julli benn jullit mësta woor benn jullit mësta natt asaka benn ñi ngi dëkkoon ci taatu kaaba gi te mësuñoo aj te ñi ngi woon ci diine kon boo bëggee tey nga ñëw ne julli gi ak woor gi mooy diine ji kon xamoo diine ndax diine nekk na fi ay nit jàpp ko ba faatu ci dugg àjjana yaay Xadiija tey ku ko dekkaloon ne ko jullit du julli te mooy yaayi jullit bi jullit la ak saxaaba yu bari Sumayya ak ñu baree bari ñi nga xam ne Makka lañ faatoo koo ci taxawaloon fii tey na ko jullit du julli te mënoo ko génn ci diine ji ndax bu yowmal xiyaamee yéenay bokk benn rang soo ne maa diine ji matut woon booba diine ju matut kenn du ci dugg àjjana balaa nga koo xam nga yor aw nga yor 9000 bëgg a jënd luy jar 10 000 du dem baa ma bëgg laa woo dind ci benn chiffre yu téléphone bi sax boo amut chiffre yu mat doo wootee kon donc l'islam ji daa mat doo ko mën a dugal kenn àjjana l'islam ji daa mat doo ko mën a teg kenn ci aw yoon dañu ko wooyee ab jullit l'islam ju mat jooju saxaaba yi yoroon ca Makka fukki at ak ñett l'islam jooju doxalin woowu la sëñ Tuubaa jël jox ko Cheikh Ibrahima Fall mu di ko dox nga xam ne booba te booba da ngay nekk jullit tey maanaam mën ngaa nekk jullit 11h midi jot yonent bi ne gàddaay yow ñàkk nga sa kër ak sa bitig bi nga yoroon mën ngaa dugg ci l'islam 11h midi jot yonent bi ne ndigal ñëw na nan dem guerre yi dañ lay rey ci midi ci
nga xam ne yow wut nga ci lislaam amatoo lislaam ji rek moo am ak ndigal rek ngay dégg. dégg nga li ma bëgg a wax. dëgg la léegi nag kon mu des ci lan moo ñu wutale ñun ñi nga xam ne dañ ne ay murit lañ ak ki nga xam ne ab Baay Faal la. ba ñun li ñu yàlla teg xëy na ñoom tegoowuñ ko. ma bëgg ci indi njàngale mu ndaw. mooy par exemple waqfu lillah. xam nga ko yaakaar naa ñu bari xaw ma Sëñ Murtala dañoo wax ne alalam daf ko def waqf. ba nga xam ne li sariya teg ci sama alal. tegatu ko ci alal Sëñ Murtala parce que dañ ko waqf. maanaam ñaari sareet bu amoon wala ñaari mbaam wala ñaari bëy. bëy wii ñu ne waqfu nañ ko ci lislaam. bëy wii ñu ne moom kenn waqfuwu ko. maanaam seen ate yëmatul ci sariya. sariya dina topp bëy wi ñu waqfuwut te du topp wee. te waqfu nag nit yàlla da ko nangul lislaam dafa nangul nit def ko boppam. mooy jël sa bopp sarax ko lislaam. loolooy di Baay Faal nag. ndegam ñaari bëy donc benn bëy maanaam ñaari otob Sëñ Murtala bi nga xam ne da ko waqfu ci diine. ak otob Baay Njaga Njaay yemuñu àtte ci lislaam kon ki waqfu boppam ci lislaam naka lay yeme ak boppam naka lay yeme ak ki waqfuwut boppam ci lislaam xam nga loolu ab sew-sew la. dëgg la bi ci des mooy nga ñëw fekk ci lislaam ab jaam boo xam ne mën naa am jaamu Mamor Mbaay mi dong la wala jaamu Moussa Dieng ca Castor wala kenn moo ko moom nga xam ne nangu na ne moom jaam la ci kii boo ñëwee ci woor dañ ko cee amal ruxsa ak yombal boo ñëwee ci julli dañ ko cee amal ruxsa parce que jaamu Mamor Mbaay la waa léegi ki nangu njaam moom nga xam ne jaamu bi yàlla la boo xam ne dafa jël boppam def ko waqfu lillah ruxsa bi ba tey dox ko ok pourquoi kon nga bëgg a taxaw fi nga taxaw yow kii waqfu boppam ci lislaam nga bëgg ne ko nooy bokk benn atte te bu doon ñaari sareta doo ko nangu bu doon ñaari biis doo ko nangu bu doon ñaari kaasi café sax duñ ko nangooti duñ bokkati léegi ñaari nit ñi daje te kenn ki waqfu boppam ci yàlla kenn ki waqfuwut mënatu noo yem dégg nga loolu mooy sew-sew bi nga xam ne lu mat a seet la nga dégg ñu ne Baay Faal yéefar la parce que julliwul maa ngi jégalu ci kàddu gi sax waaye loolu da am ko bëgg a jàngale dama koy wax yéefar nag kooku ku ko wax yow yaay yéefar parce que kufru moom baatu arab dong la kufru saa yoo ko déggee boo ko firee Maam Mor mooy weddi ku ne la Baay Faal yéefar la laaj ko lu mu weddi man ñoo ko dañ ne woor gi yàlla diglewu ko wala yonent bi yàlla yónniwu ko wala alxuraan du alxuraan wala masaalik gi war ñu koo tabax maanaam lan lañ weddi ku weddiwut dara nga ne ko kéefër nga yow yaa yedd yàlla lu tax Baay Faal nekk jullit mooy lu mu jàpp mooy laa ilaha illallah ba boo jekki-jekki woon dégg fii ay booy romb la laa ilaha illallah tem nga ne déggal Baay Faal yi ñoom seen identification lañ ko def mooy laa ilaha illallah dëgg la laa ilaha illallah nag mooy diine sël ku ko jàpp-jàpp diine ku ko bàyyi diine su ma taxawoon tey ma ne man de man maag mët jang mii dañu diyoo mët jang na jàpp laa ilaha illallah man ma dem jàpp julli ma bàyyee ko laa ilaha illallah dem di julli junni rakka sunu deewee man maay yéefar bi ndax damaa dugal laa ilaha illallah ci li may def dëgg la su ma ne woon man zakat laa jël zakat asaka rek laay def du ma def laa ilaha illallah di def sakaat ba bañ bokk dee kee di def laa ilaha illallah bis bu ne benn per may def sakaat bis bu ne junniy milliard suñu dee ma yéefar bi parce que dugaluma laa ilaha illallah dëgg la bu dugg dara baaxut wooral junniy fan te jàppoo laa ilaha illallah kon ñoom li ñu jàpp mooy diine ku ko jàpp diine ku ko bàyyi diine dëgg la te ba fii ñu taxaw di wax ak yow nit mën naa dugg ci lislaam du julli du woor du asaka du dem màkka te bu dee dem àjjana diggante tàkkusaan ak timis donc boo ñëwoon julli tàkkusaan doo noppi nga ñëw ne dugg naa ci lislaam avant timis nga faatu julli woo wóoroo asaka woo te boo dee kenn du la njëkk àjjana dëgg la waaye kenn du dugg lislaam kenn du dugg aljanna lu dul da ngaa wax la ilaha illallah te rekul nekk dëgg la comme ni ko Baay Faal yi def d'accord naa de dégg nga kon ñàkk xam-xam mënta tax ñu bëgg a jàpp ne loolu du bokkul ci lislaam daf di koy loo xam ne bu ko Sëñ Tuubaa jëloon yoonal ko ci ñëpp du bari taalibe ak Mbaay Faal maanaam dama koy wax benn waay bu ma waxtaanal ma ne ko ci woor ba ngoon toog Baay Faal bi yenu boolib ndawalam indil ko jox ko mu xoolut booli bi fi mu jaar ba yegg si fii mu jàpp ne kooram gi moo gën booli bi xamul yàlla
parce que Baye Fall bi ni mu def ba indi booli bi boo ko xamee rek sa yaram day daw. dañ lay téléphoné ne la ñëwal indi at xaalis. xaalis moom kenn du ko laal. ay mën nañoo wax lu ne waaye indi. koo ko wax mu tàmbalee xalaat. dañ naan Baye Fall dañ naan la indi nga génn joxe. boo demee joxe ko ba noppi bëgg a dem ñu ne la déet takkal sa ndigg li nga takk yaa indi xaalis bi de. nga takk sa ndigg ñu ne demal ca daral ga jënde koy nag. nga dem jëndi koy nag nga ñëw ñu ne la rendil nga rendi ñu ne la feesal nga fees ñu ne la tojal nga toj ñu ne la taalal ci mbana yi. nga taal di yëngal ba mu yegg nga taxaw ñu ne la yanul nga yanu di dukki ba ci buntu kër ñu ne la tegal fii nga teg jàpp na sa alal jeeg sa coono bépp da nga ci mos ñu ne an dëpp li tax ñuy dëpp lii yàlla ko moom bàyyi nañ ko soxlaatuñ ko buñ ko gestu dem di wutiwaat loolu indiwaat lii bu ko yàlla defoon mu di jaamu bari na ñoo xam ne duñ ko jaamu ñoom barke borom Tuubaa déedéet ak bëccëg billaahi am na ñoo xam ne genn bëccëg mënuñu ko nekk Baay Faal buñ ci génnee takk njara yeeg takk jalambaan yeeg bagas yooyu teg Baay Faal ni ko Seex Ibra tege am na ñoo xam ne genn bëccëg duñu am yàlla ñoom moo gën a metti julli dañuy dem julli ji wérdi waaye bu dee affaire joxeek maanaam daraja nga xam ne lu nit di wër daraja la ñu ne la bokkutoo ci daraja nga d'accord gars yi duñ ko nangu wax nga dëgg de te xoolal gis nga bi nga indee ndawal gi joxe ko ba noppi dafa am ñoo xam ne dañ naan waa pourquoi ñoom ndawal gi léegi mënuñu koo joxe ci mbedd mi waaw comme dañuy jafal yàlla rek mënuñu koo jox ñëpp man ko déedéet Baay Faal bi daf ne dama bëgg jël li portable bi dem jox ko suñ borom ci loxoom natt ba xam ne yàlla moom am na yenant bi moo ko fi nekkaloon jóge na fi sëñ Touba la sëñ Touba moom da koy wóor na daal moom ku gis ku dem kër sëñ Touba moom da nga ko fekk yàlla léegi nag sëñ Touba moom fan ci kër sëñ Touba laa mën a dem ba xam ne wóor na ma ne moom fii moom yàllaa ngi fi moom mu natt ba ne kër sëñ Muntaxa la di yanu booli yi di rob buntu kër ñoom sëñ Muudu Kara romb buntu kër maam Thierno Cheikh Awa Balla romb kër sëñ Cheikh Fall Mbawor romb kër sëñ Sidi Abdoulaat wër romb kër sëñ Muntaxa gi doog ne ko déj mu wóor na la fii moom boo fi egsi nga ci yàlla boo ko rombee romb yàlla mu doog faa teg booli bi kon donc kooku objectif am mooy jox yàlla dëgg la bu ko joxee yàlla ba noppi nag bu neexee yàlla na ko lakk wala mu jox ko borom sareeti mbaam yi wala mu def ko lu ko neex doo déggaat Baay Faal bi di kaas naan lu tax ma jox sëñ bi sama yàkk bi mu di ko jox borom sareet yi wala mu koy jox ñi ci bedd mi loolu doo ko dégg bi ci des mooy civisme gi nga xam ne nekk na ci xaqiiqa wala boog civisme gi nga xam ne nekk na ci ak Baay Faal doo dégg mukk ci kër Baay Faal yi ñu ne ak ngóor jigéen a nga fa doo ko dégg mas ngaa dégg kenn ko ñu ne kii taalibe Baay Faal la bu wér ñu mën a laam-laamee li ñuy wax ay ngóor jigéen ak yii ñuy wax ak góor ñi pasteli tuñ ak di xeesal ak yu ñàkk fulla yooyu ngay gis yëpp nit ñi di bëgg a toj mbedd yii di ko mars na place de l'Obélisque fu nañu naan dañuy dem di xeex góor jigéen xeex góor jigéen dëgg mooy dund Cheikh Ibrahima ci la ilaha illallah boo taxawee ni liimal sax dinaa la nekkal Baay Faal leew waaye nay faale waaye waaw kon donc la lay wax noonu la affaire bi demee dëgg la dégg nga su ko defee sëñ Touba nag dafa jël Cheikh Ibrahima Fall maanaam teg ko ci buntam mu nekk identification bi nga xam ne soo ñëwee di wut ci moom maanaam boo déggee da ngay dégg ñu naan booy dugg Touba lamp ngay njëkk seen booy génn Touba lamp ngay mujj seen dégg nga mooy ak nuuru leer leeral gi maanaam sëñ Touba Cheikh bi lamp baabul muridiina maanaam lamp la buntu la dëgg la maanaam lamp la boo xam ne boo ñëwee sëñ Touba dafa mel ne ku nekk ci lëndëm mu nit la ko pour nga mën a comprendre kan mooy sëñ Touba comprendre nga li mu bëgg a wax loolooy lamp bi maanaam lamp bi nga xam ne dafa niital murid yi pour ñu mën a xam yoon wi ñu mën a jaar pour am sëñ Touba dëgg la yoon woowu nag sabootewuma julli parce que dañ koy def sabootewuma woor parce que dañ koy yendoo waaye li ñu bëgg a xam mooy sëñ Touba du ay julli ak ay woor ak ay wirdi yu bari du loolu sëñ Touba philosophie bi mu bëgg ñu am ko dëgg mooy ngëm gi dëgg comme Cheikh Ibra nangu gi comme Cheikh Ibra mën a partager comme Cheikh Ibra dëgg la loolu la sëñ Touba bëgg dëgg la waaye Njaay dégg nga parce que àdduna
bu fekkonte ne sëñ Touba dañoo ñëw fi moom maanaam lii ñu def lu teg sëñ Mountakha tey su dul woon ak amour wala reconnaissance bi nga xam ne seex bi defal nañu ko ba pare boo ñëwee mënoo koo tudde lenn lu dul jaam ak sangam ak njaam lay doon ak sangam koo xam ne da nga koy raamal jox ko xaalis mu tefli la doo ko sañ a laaj maanaam buur ak dag la dëgg la bu ci reconnaissance bi bu ci Seex Ibra dugg comme li nga bëgg a wax xam nga koom de bu baax a baax a baax xam nañu ko bu baax a baax gis nga àdduna fii ne palais Dakar bii ku la fa yóbbu woon ci lu dul sa sago tëj la fa ci lu dul sa sago kaso la kaso la neexu la dëgg la li ñuy def ci sëñ Touba li mi lu la neex tudde ko waaye neex nanu neex nanu dafa Cheikh Ibra ci ñun dëgg la mooy neex la ñu def neex dëgg la ñi di ko def loolu tax du buur ak daj parce que sëñ Touba faw da ngay doon Cheikh Ibra da ngay doon Cheikh Ibra pour mën a gërëm sëñ Touba sëñ Touba mën laa gërëm parce que ni ma koy waxee lu bari sëñ Touba amul maanaam ci jëflante sëñ Touba ak ay njabootam doo fekk ñu ne lii sëñ Touba def na ko Cheikh parce que famille sàngam la bokk parce que diplôme sàngam parce que nàngam déedéet doo dégg mukk ñu ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wala sëñ Daaru Asan Njaay famille baa tax wala nam rafete woon a tax amul sëñ Touba mësta fay nit moom koy liggéeyal ko rek loo xam ne da ko influencé ci dara dëgg la maanaam loolu laa bëgg wax sëñ Touba kenn mësu koo influencé ci taar wala ci juddu wala ci mën a wax wala mën a jàng ba mu jox la lu toll ne tarafata ay cëri yàlla yi dëgg la looloo tax sëñ Touba lim defal ak njabootu boppam ci mbur loolu la defal ñim jurul dëgg la loolu nag moo amul feneen dëgg la mooy boo demoon tey kër sëñ Saliou wala kër sëñ Abdou Khadir mënoo dem te fekkoo fa lu dul boo jóge woon kër sëñ Saliou dem kër sëñ Issa Jenn ca sëñ Naar Jenn la nga bàyyi ko sëñ Abdou Khadir moom ngay fekk dal la ca buntu kër ba raam jub ko nuyu ko bàyyee ko dara booy dem mu tiflil la dëgg la loolu la sëñ Touba defal ñëpp li ci des nag nga xam ne da ngay doon Cheikh Ibra pour mën koo def mooy nga am reconnaissance xam ne sëñ Touba li nga am moo la ko jox xam ko dëgg la voilà li nga am moo la ko jox nga am li ñuy wax reconnaissance mooy nga gërëmaat sëñ Touba nag mooy daal xam ku fii fàttewoo li la fal mën ngaa folle ko du la dikkal loolu laa bëgg a leeral mooy li ma bëgg a wax rek mooy même bu fekkente ne doonoo Baay Faal ci jébbul mais nga doon Baay Faal ci ni ngay doxale ci sa digganteeg sëñ Touba dëgg la tubaarkalla loolu la sëñ Touba tax mu teg Cheikh Ibra ni ko noonu danaan murit yëpp jëmlu ci Cheikh Ibra waaye noonu la sàkke woon yeneeni seex kenn ku nekk mu jox ay nit ñi jébbalu ci yow waaye maanaam Cheikh Ibra daa mel ne taal buy tàkk seex bu nekk da ngaa rocc ak mat yóbbaale pour sa Cheikh Ibra nekk sa biir kër wala xëy bi ñëw dëgg la de waaw kon dëgg la de tubaarkalla tubaarkalla jërëjëf xam na wa